asalaamaaleykum gars yi tey dañuy ñëw ci seen série Bootstrap donc pour ñi nga xam ne xamuñu lan mooy Bootstrap Bootstrap framework CSS la donc waxoon nañ framework mooy lan mooy loo xam ne da lay permettre nga mën a def liggéey bi mu gën a gaaw donc loo xam ne dañ ko déterminer ba pare da ngay ñëw rek xool yow en fonction de say besoins nga utiliser loolu te ñi nga xam ne nii am nañ ay bases en HTML ak CSS donc mën nañ utiliser Bootstrap su fekkee am nañ benn niveau avancé bi tuuti mën nañ def Bootstrap donc dinañ leen permettre ñu mën a coder front bi mu gën a gaaw donc damay wax nan lañ koy installer donc am nañ ñaari façon yu ñuy installer Bootstrap donc benn bi mooy CDN mooy nañ ci accéder à distance maanaam en ligne lay nekk. beneen bi mooy ñu installé ko ci suñu machine en local donc avantage bi mu nekk ci sa machine en local mooy mën nga ci accéder sans nga am connexion maanaam mën nga coder boo compiler wala boo exécuter code HTML bi ngay gis que ne moo ngi ñëw design bi yëpp mooy ñëw si bu nekkee CDN bi nag tu es obligé nga taal sa connexion pour nga mën a xool loolu mais dinañ xool ñaar yëpp naka lañ koy defee ok. léegi yu ñu xoolee fii ñoo ngi gis que ne Bootstrap moo ngi nekk version 5.2 ñun mën nañ liggéey ak version 4.6 ñu liggéey ak version 4.6 donc documentation bi moo nekk ni pour ñëpp ñi nga xam ne nii mënuñu lire anglais comprendre luñu anglais donc mën nañ ñëw def clic droit bés fi traduire en français fekkee tamit nekk ngeen à l'aise ak anglais bi aussi ngeen bàyyi ko donc ñu def ni ñu bës traduire en anglais donc ñoo ngi nii commencer avec Bootstrap le framework le plus populaire au monde pour créer des sites réactifs et mobiles avec JS Delivered et un modèle de page de démarrage donc Bootstrap lan mooy avantage bi fii nii ak CSS fii day moo gën a yomb quoi pour nga coder front bi directement ba pare day responsive mooy mën nga ko def ci tablette mën nga ko def page bi ñooy gis nga dafay responsive donc bu ñu bësee fii nga am nañ accès ci menu bi même bu ñu ñëwee par exemple fii def inspecter donc ñu choisir par exemple mobile par exemple ñu def iPhone 12 Pro gis ngeen site bi nu mu responsive donc même bu ñu jëlee tablette même chose donc dañuy gis ne que waaye dañuy gis ne affaire bi day responsive donc loolu mooy tamit avantage yi en plus tamit dafa composé wu ak CSS ak JavaScript en même temps donc CSS la ak JavaScript en même temps mën nañu wax framework CSS ak JavaScript en même temps muy gérer front bi mën nañ ci def lu bëree bëri composants yi moo ngi fii mais dañ xool loolu lépp naka lañ koy utiliser maintenant dañuy xool ne dañ koy installer ak CDN bu nekkee CDN moo nekk nii moo ngi nii donc CDN bi la ñuy copier ñu coller ko ci suñu header mooy ci head bi donc dañu ubbi suñu projet ñu xool donc suñu projet moo ngi nii dossier Bootstrap bi donc dañ créer benn fichier ñu tuddee ko par exemple fichier 1 wala fichier .html ok fichier .html moo ngi nii pour ñi nga xam ne xamuñu naka la ñuy defaree structure projet HTML mën nañ def point d'exclamation fekkee VS Code la ñuy utiliser ñu bës entrée donc suñ defee lii dañuy indil structure bi maintenant naka la ñuy def bu nekkee header bi lañ bëgg CDN bi ñu utiliser naka la ñuy def dañuy ñëw fii ñu copier CDN bii ni ñu ñëw ci suñu projet ci head bi donc head bi la ñuy def balise yëpp mooy link yeeg yooyu yëpp li ñu koy def maintenant ñu coller ko fii ok léegi lii mën nañ ko supprimer lii nii fii la ñuy commencer supprimer lii nii mën nañ ko supprimer parce que affecté wu ci dara ñu defee nii mën nañ ci bàyyi donc ñu bàyyi ci bootstrap.mir.css donc loolu mooy CDN bi maintenant balaa ñuy avancer dama bëggoon wane naka lay fonctionner en réalité Bootstrap dañ commenter ligne bi
ñu def fii par exemple benn H1 bonjour tout le monde ñu xool naka lay fonctionner parce que sooy def framework foog nga xam nan lay fonctionner. donc Bootstrap day mel ni dañoo am benn fichier fii ñu def index.css mel dañoo am benn fichier CSS maintenant suñu fichier CSS ñu déterminer fi ay classes maintenant nañ ubbi suñu projet bi d'abord bureau donc Bootstrap ñu ubbi suñu projet ko ñu ubbi ko ñu xool ok donc ñoo ngi gis ñu am fii bonjour tout le monde ok puis naka la ñuy def dañuy ñëw définir benn classe par exemple ñu tuddee ko red seulement red ñu ne red lan lañ fay def ñu ne benn ñu retourner benn couleur rouge ñëw red entrée maintenant su ñëwee suñu fichier HTML bu ñu bëggee appliquer classe boobu dañuy def classe red jeex na ñu ñëw away dama fàtte linké kii bi donc naka lañ koy linké donc lien bi naka la dañuy def link rel css ñu joxoo turu fichier bi ñu tuddee index ok ñu ñëw ñu xool waaye donc ñooy gis que fii changé na maintenant suñu ñëwoon fii aussi si fichier css bi ñu def fii green vert suñ ñëwee fii nii suñ actualisé dañuy gis que couleur bi changé na maintenant fichier bii nii Bootstrap ñu dañ ko définiral ba pare ñun duñ ko soxla ci am na ay couleur yu nekk foofu ay classe li ñuy wax classe moom la ñuy utiliser directement pour mën a def si li nga xam ne moom mooy suñu site bi ba mu rafet wala suñu composants yi nan lañ leen di gérer maanaam acca ñu xool comme que indi nañ fii nii CDN bi naka lay demee donc dañuy ñëw ñu xoolaat ñu xool différence bi suñu actualisé différence bi bu fi Bootstrap bi nekkee ak bu fi Bootstrap bi nekkul dañuy xool fii nii nu mel bind bi nan la mel différence bi dañ xoolaat su ma commenté ligne bii nii mën nañ supprimer ligne CSS bi nga soxlaatuñ ko dañ doon wane rek nu muy mel ñu ñëw fii ñu xool ñu gis donc dañ nekk ne bu ñu defee CDN bi dañuy gis ne am na benn différence ak bu ñu deful Bootstrap bi ñu xool ñu gis que ne dañuy am benn padding 0 ci côté yëpp maintenant suñu ñëwee par exemple fii nii si suñu H1 mën nañ appliquer benn classe par exemple ñu def texte am na classe bu tudd texte success xool Bootstrap ñu gis donc ñoo ngi gis ne ba léegi ñun amuñu benn fichier mais li ñu indi fii nii CDN bi moo tax ñu mën a accéder ci classe yi donc mën nañ def aussi nañ def texte dark su nekkee noir dark la ñuy def ñu def BG mooy background ñu def danger par exemple danger bi mooy rouge ñu xool ba léegi ñu gis donc lii moom mooy Bootstrap classe yi ni muy fonctionner mën nañ def ba léegi margin top de 5 margin top MT mooy margin top ñu actualiser ñu gis nga am nañ ci benn margin top donc nii lañ koy installer ak CDN bi kon après dinañ wax aussi naka nañ koy installer ak en local ci suñu machine nga xam ne moom moo gën a pratique sax donc vidéo bi di ñëw dinañ wane naka lañ koy installer en local